dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaax comme mbokki téléspectateurs yi ngeen di actu yi ñuy seetaan saa su ne ci seen émission ëttu jigéen ñi tey ñu ñëw seet si soxna Aïda Gaye député fii ci Ndam moom la ñu dalal tey ci suñu émission ëttu jigéen ñi soxna Aïda ñoo ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay soxna Maodo di ziar bu baax di ziar suñu mbay di ziar waa Ndindi ak seen auditrice ak seen auditeur di leen nuyu di leen sant di leen dalal jàmm. jërëjëf soxna Aïda ñu ngi leen di dalal tey ci suñu émission ëttu jigéen ñi nag di émission buy daw ci Ndindy Actu ci talaata ju nekk te mu tey bi nag mi ngi nekkoon rafle gi ñu rafle yar ci ndaw ñi ñu gis ndaw yi démb yi ak ndaw tey yi wute lool yar bi mel ni lu xaw a rafle looloo nekkoon suñu dem tey. jërëjëf soxna Maodo yaru démb ak yaru tey dafa am différence. parce que yaru démb. da nga daan juddoo ci kër gu mag. sa ay mbokk ne fa sa ay bàjjan ne fa. sa ay tànt ne fa sa mag papa sa magu papa am ay soxnaam ñu nekk fa ak seen i doom. sa rakk papa nekk fa ak soxnaam ak seen i doom ngeen nekk ay ñu bari. kenn ku nekk am droit bi nga am ci sa doom nga am ko ci sa morom. sa doomu morom. léegi nag loolu amatul. kenn ku nekk ak sa villa wala kenn ku nekk ak sa appartement. kon xale bi dafay wéet déjà du gis ñu bari. te li nga xam ne moo amoon démb tamit ba léegi dafa xaw a am lu ci woon. parce que boo gis sa boo nekkaan ci mbedd mi. gis xale boo xam ne doomu jàmbur la. mais lim sol baaxul wala def na loo xam ne du yoon. am nga droit corriger ko. loolu nag amatul. déedéet kenn amatul droit corriger doomu jàmbur ndegam sa doom ji sax. lañ naa la ay droit de l'enfant yu kenn xamul. ñoo bàyyi suñu bàyyi sa kii pàcc ba ñu nga xam ne woon boo ko wootee. kenn dootu la xam ne. dëgg la soxna Aïda ñu gis nga yëngu ci politique nekk liggéey bu xaw a jafe fii ci Sénégal ndax boo tuddee politique rek askan wi dafay am bët boo xam ne moom la ñuy xoolee loolu nga xam ne moo di politiciens yi ñu lay laaj noo koy dundee. man de politique gisewu ma ko noonu. xam nga politique ñi ko yàq. mooy di jël politique def ko métier. politique du métier. da ngay dem ci sa métier ba politique jot nga dem politique bi. soo gisee coow lu bari léegi xuloo beeg xeex beeg waxante lu bon léegi waxante lu ñaaw yëpp. parce que politique. c'était pour l'art de faire la cité. kenn ku nekk boobu da nga war a politique. pour fa ñuy séddalee nga am ku la fa toogal. pour mu lay fàttali ko ndax bu ñuy séddalee loo xam ne ñëpp mënuñu am. ku fa toogul wala kenn toogalu fa mën nga bañ a am. loolu la woon ba nga xam ne da nga daan def politique. pour dimbali sa aw askan. pour dimbali sa koñ dimbali sa bopp. mais léegi nag politique intérêt moo am. politique politicien. loolu baaxul. am na benn wax mu daan politique. mu tudd seen baay bi daf daan wax. politicien. wàññiwul dara mais politicien baaxul. politique moom wàññiwul dara. mais nag li ñu koy defee nii moom ñaaw na lool ñu seetlu politique day yóbbu temps bu bari. ñu xool naka ñu bëggoon a xam naka nga koy gérer ak sa njaboot. déggoon ma la politique di yóbbu temps parce que politique. du la tee dem liggéey sa liggéey. politique temps la rek mënoo toog jël toute ta vie nga teg ko ci politique. ak di wax waxi politique. da ngay dem liggéey sa liggéey ba politique jot. politique ay temps la rek. mais doo jël sa temps bi di ko jox politique. di ko jox. politique. heure bii. à 2 mois des élections. politique jot na. te balaa ñuy autoriser sax ñu politique ñu dem ba ñett élections yi des na 22 jours. ñu maye 21 jours pour nga dem campagne. mais ñii nag dañ bëgg a jël seen dund bi yëpp. yemale ko ci politique. non du politique. da ngay dem di liggéey yi. dem def li nga war a def bu politique ñoom du politique. mais doo jël politique def ko métier. politique du métier. dëgg la soxna Aïda ñu bëggoon a xam naka ngay gérer sa métier. comme ni nga ko waxee politique du métier sa métier ak politique bi ak njaboot gi mbaa du manqué lenn ci éducation wu xale yi. parce que déggoon ma la politique temps la bu ndaw laps de temps la. boo xam ne bii waru la mën a yàqal dara. soo liggéeyee. liggéeyi nag say doom jàng am na tamit foofu coono ngi fi. parce que nga xëy war a dem liggéeyi. say doom war a jàng war a wàcc yow mën naa am nga jiitu leen ci kër gi mën naa am ñoom ñoo la jiitu ci kër gi. pour ñëw añ
war a dem gont di waat jàngi ba ñu wàccaat ñëw fekk la fa day am temps yoo xam ne yow doo fi nekkandoo ñoom noo fi nekk mais nag moment yi fi nga fii nekk nag ngay veillé nag ci ñoom ba xam ñii lan lañ doon def ak lan la ñuy def te it nga bàyyi leen ak koo xam ne kii da leen surveiller waaye doo jël say doom di bàyyi noonu ko ñu bàyyi noonu di dem dëgg la soxna Aida ñu bëggoon laa laaj ci actualité jamono ji ñu toll gis nañ ñaawteef fi bari na lool ndaw ñi nu ne ñu ngi koy wutee alal manqué nañ lool ay valeur lu wuteeg démb ak tey ñu bëggoon laa laaj lu sa xalaat. mais suñuy valeur xam nga ñun dañ am suñu culture bopp mais boo ko bëggee bàyyi sa culture dem ci culture yu jàmm man nga am nag problème ndaxte li nga xam ne ñun dañ doon mus dañ doon jom dañ doon am lu ñu ragal am lu ñuy seet mais loolu yëpp amatul loolu nag bu amul lu ñaaw rek moo ko mën a remplacer mais nag foo daan fekk ndox mu fay taa boo demee ñu fekk tef am na ñoo xam ne ba léegi am na lu ñuy rus am na lu ñuy jomb am na lu ñuy bañ dëgg la mais nag li ma gisee jamono ji daal vraiment war nañu dellu si waat yaru démb bi seet waxtaanaan nag toog nag waxtaanaan suñu biir te bàyyi culture bi nga xam ne dañ ko jëggaane indi ko fi te wàññi télévision yi li ci télévision yi tamit ñu faral di yàq xale yi say doom booy xam da ngay xam lan la ñuy seetaan même Mickey yi am na ci film yoo am na ci yu ñuy joué yoo xam ne baaxul dëgg la kon da nga war xam lan la sa ay doom yi def te it nag li jiitu woon man nga daan ko def ba léegi da ko def sa doom bu amee 5 ans balaa nga ko yóbbu jardin muy jàng mu yóbbu ko ca daara ji di commencé jàng alxuraan doomu jullit day jàng alxuraan gis nga alxuraan bu jugoo ci xol ñu bëri di fa xaj boo yóbboo sa doom mu jàngi alxuraan bu dee da nga bëgg mu jàngi école bu jàngi école jotee mu dem jàngi école xale du libre xale bu libre rek lu ne mën na ko la dëgg la mais xale doo ko jox xale xale antal na lu bari su jàngee école ba ñëw nga bàyyi ko mu noppale ko le mercredi soir le jeudi waaw le vendredi kii le samedi soir le dimanche mu dem jàng ca daara jëm dendal su ko defee bu vacance jotee mu yóbbu ko mu jàngi daara loolu soo ko dee def ñi koy def ñëpp seeni doom am nañ avenir waaye bu la da nga jël sa doom bàyyi ko mu nekk école bi te kenn du ko surveiller mu dem ba def entrant sixième dafa amul wala mu dem defi BFEM bu amul dootul nangoo jàngi leneen nekk mbedd di taxawaal loolu day indi mooy indi banditisme bu bari mais bu dee xale bi da nga ko téye yar ko bi nga ko waree yar nga yar ko bu amul jot yenn yi tudd am na yu bëri àndandoo moo koy indi nga bon xale bi mu àndandoo ay xale yoo xam ne ni bokkuñu éducation léegi ñu yàq moo tax sa doom tamit da ngay seet ñi muy àndal waroo ko bàyyi rek foo neex comme que ci mbedd bi ànd yow dëgg la perte valeur yooyu soxna Aida ñu bëggoon a xam lan moo ci sa xalaat lan ngay conseiller waajur yi wala ndaw ñi wala même enseignant yi sax naka la ñuy jàppee ci xale yi. enseignant yi. léegi bu yàgg ba enseignant bu dóoree sa doom doo wax dara. bu enseignant dóoree sa doom nga porté ko plainte. loolu aussi kon mën nañ ne loolu ci waajur yi la. ci waajur yi la. ndax xale ku koy yor di nga ko jubbanti. ni nga ko jubbanti ndax xale boo ko jolloo bu manqué jolloo. perte valeur yi nag moom. dañ ci war a waxtaan ak suñu doom. xam nga sonu maaw. sa doom bu jigéen. dañ ci war a waxtaan ak moom foo toll. dëgg la. tey jii boo yoree doom. ngay nekk si kër gi. mu lay gis. mu lay gis ngay di bañ a saaga. di lay gis ngay bañ a xuloo. mu lay gis ngay bañ a wax wax ju bon wax ju ñaaw. su la gisee ngay wax lu rafet. di def lu rafet looy def ci leneen nga nëbb ko ko. am na yoo xam ne di nga xam. dëgg la bu fekkee da nga nekk sa borom kër ci kër gi. mais di nga ko xas sa doom di ko fekke. wala nga di ko wax yenn yi sa doom di ko fekke. nga nekk ak sa njëkke wala sa goro wala sa wujj ci kër gi. ngay waxanteeg moom lu ñaaw di defanteeg moom ñaaw sa doom di ko fekke. bu màggee day defe ne loolu moo war a nekk. moo war a wéy. te ñu dëkk ci kër gi bu ñu dëkkee dëkk bu rafet. am na njaboot bi ñoo ko bokk. dañoo war a ñoom ñëpp ànd sàmm njaboot bi. parce que da ngay doom da nga koy jur mais xam nga ëllëg ku muy jariñ. ku muy jariñ dëgg la. kon nag ñun ñëpp ko war a ànd. ñu delloo si waat di waxtaan ak suñu doom gis nga doomu jigéen. da ngay waxtaan ak moom. boo demee yor sa doom ba mu am 17 ans 18 ans wóor na ne kii nag léegi gis la baaxam. da nga koy woo ba mu ñëw. nga digal ko am loo ko digal am loo ko tere am loo ko xam moom mais doom kenn du ko bàyyi noonu mu def. dëgg la ñu wax ak suñu doom yi. dëgg la loolu moom la suñu yaay daan defal nii. dañ ko defal suñu doom yi mais nag buñ ñàkk jot ba ñàkk jot suñu ay doom. loolu baax. soxna Aida ñu gis ne am nga njaboot ñuy laaj yenn ci scandale yi nga xam ne mi ngi xew ci biir politique bi naka la ko say njaboot di dundee. scandale boobu. comme xam nga boo nee politique rek wax yenn saa yi xale yi dérapé yenn saa yi ñu wax ay wax yu ñaaw yenn saa yi ay wax yu tegginewul yoo xam ne sa njaboot mën nañ koo dégg ci biti. waaw yow daal l'essentiel xam nga wax ju ñaaw moom dëkkul fa mu jóge la dëkk. l'essentiel yow moom na nga am sa
xel mu dal. doo wax lu ñaaw doo def lu ñaaw. parce que politique taxul ko def lu ñaaw taxul la wax lu ñaaw nag. politique. taxul la def lu ñaaw taxul la wax lu ñaaw. man de maa ngi en fin de carrière. mais ku am sama audio boo xam ne wax naa te lu ñaaw nañ ko génne. musuma wax kenn lu ñaaw. musuma def kenn lu ñaaw. dëgg la parce que dama xam ne lii étape bi jeex la. politique jarul yenn yi. la nga politique nag boo ci nekkee daañu la wax. waaw politique dafa ànd ak xeex dafa ànd ak xuloo dafa ànd ak yenn yi. mais nag ku bëgg akara la ñu ne kaan. dëgg la yow mi nga xam ne nag yaa ko opté. foofu tamit nga muñ yenn yi nag. nga muñ yenn yi muñ loo ko sa nga attaqué nga wax ak nit. nga teg ginnaaw ñoom dinañ tontu dinañ riposte. daañu la wax. buñ la waxee tamit nag da ngay xam ne nag yow yaay politique nag. ndax ku tëdd ci këram bi politique gu. déggul dara. dëgg la yow mi politicien nag day am loo xam ne nag ku bëgg akara la ñu ne kaan. dëgg la dëgg la nga nekkoon ci Ablaye Wade transhumé ñëw ci Macky Sall Macky Sall ñu dóor ko fii ci Touba ku ne xam na politique ku Macky Sall moom ak Touba defe naa mosu fee gagné nga dundee woon ko nan. non dafa metti parce que boo sañoon boo ànd ak nit mu gagné. mais nag Ablaye Wade dama ànd ak moom bu ñàkk. moom bu baax. xaral ma dafa ñëw bu nekk nag. mais Ablaye Wade tamit nee nga ma transhumé dafa ñaaw. politique nag dafa ànd ak lu mel noonu. parce que bu nekkee ci parti. ndax parti ba ma nekkoon muy PDS. ba ko Ablaye Wade yoratu. ñeneen yor. nañ ci dugal leneen ñu ci bokk. ñu bokk nag borom parti ba nam daan def ndax bis ba may génne PDS. élection député la woon comme yii. moo fekk ne 2012 biñ daanoo. li nga xam ne PDS daanoo. dama continuer man. dama continuer. nekk ci activité yi. dans le département bi si woon département bi ba 2017. ñu jël ma waxtaan ak man ma war a nekk 8e sur la liste nationale. am ñoo xam ne ñii ay querelle politique tax na ñu dem ci kaw am yàq dara nag fu leen ko fekk. fu leen ko fekk. fu leen ko fekk. dëgg la waaye yàlla tey jii tamit moom loo def rek tey bu subaa mu ngi lay wecc. mu delloo la. delloo la ko. bañ defee loolu ñu génn ma 8e sur la liste nationale. ma xool man ak fi ma jaar ak PDS ak fi ma jaar ak Abdoulaye ak li ma def lépp. ma xam ne man mérité wu ma loolu. dëgg la. ci laa nee nag démissionné. ma démissionné nag dina yaa jàppale nag sa condition. kon et puis je ne suis pas né député. juddu rek nekk député. déedéet député bi daf ma dab. li ma gën a ñor sama àdduna moo doon daal di Serigne Touba. ndeysaan. te loolu laa bëgg a deewaale. te loolu tamit moom ci laay xëy ci laay gont moo nekk sama esprit. dëgg lii politique bi lu fi jaar di dem rek la. mais li ma ñor. dama koy xëyaale di ko wàccaale di ko tëddaale di ko yeewaale. mooy daan doon taalibe Serigne Touba at yi ba bu may faatu taalibe Serigne Touba. yàlla na ko Serigne Touba defal. yàlla na ko Serigne Touba defal mbokku téléspectateurs yi ñu ñëw ak yéen ci suñu rubrique coin des femmes tey rubrique coin des femmes nag mu indil leen Jamila nag ku ne xam ko ci ay marque produit yu baax gommage lait de corps parfum bàyyiwul dara ba ci yére lii ma sol Jamila se dresse moo fi jaar ñu di leen wax na ngeen ko seeti foofu ci Scat Urbam bu dee Dakar bu dee Touba ñu ngi fii ci gare bu ndaw seen numéro de téléphone di 77 944 22 82 numéro baa ngi noonu di dox ci suuf. am nañu ay page sur réseaux sociaux yi lu ci mel ni Facebook Instagram Snapchat TikTok Jamila s'adresse bàyyiwul dara moom marque boobu nga xam ne moo di Jamila dina leen gunge ci lépp loo xam ne mooy bien-être et beauté ñu ñëwaat ak yéen ci suñu émission ëttu jigéen ñi ñu nekk ci xaaj bu mujj bi dalal ci ki nga xam ne moo di Soxna Aida di woon député ñuy laaj Soxna Aida naka ngay dundee sa léegi ni nga xam ne moom nga fonctionner wuteeg bu njëkk ba comme ni nga wax léegi lenn ñoru la lu dul nekk taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggu waaw ci yan anam ngay dox ci lu jëm ci yoon wi ak ba yan yëngu ci nga nekk jamono ji. waaw yëngu yi ma yëngu rek mooy comme ni ma daan yëngoo rek. li may dox ci yoon wi man. si Abdou Fatah Mbacke mooy sama sëriñ. ndeysaan. maa sama baay. sama Abdou Fatah mooy sama Sëriñ Tuubaa. ci Sëñ Tuubaa. waaw. moom nag li taalibe nag mënul wax naan man mii xam waaye man xam naa ne sama sëriñ am naa sëriñ. waaw sama sëriñ moom xam na ne man taalibeem laa. am na fu ma teg. def na ma comme ay doomam def na comme jarbaatam. ndeysaan. ba ñëpp xam loolu. waaw. côté boobu du jàll sama xel tamit. li ci des mooy comme na ma ko daan dundee rek. ma nekk bu njëkk rek. ba ba nekk bu njëkk rek la ma doon xëy. di xëy. di wàcc. waaw. jaay naa kereen glace.
jaay naa géej jaay naa jus waaw jaay naa ginaar waaw jaay naa jën waaw lu mu ñaaw rek ba ne ndeysaan feebar sax teg ak seen rek soxna Aida loolu di lu am solo ñu gis ne jamono ji léegi ndaw ñi bokk na ci li leen gën a tardeel mooy di xeeb métier tey ndaw loo ci fëgg ne ko tey si woob crème a ngi nii mën nga koo jaay am ci bis bu ne junni mu sànni la loxo ne la diplôme yi ma denc lépp ak fi ma jaar yëpp du ma ko def ngay référence lool ci ndaw ñi loolu leen di wax ci loolu. xam nga yàppaat la suñu métier la ñuy wax. gis nga son maam. métier jarul xeeb. ndax tey jii yow jàng na. mais amagoo liggéey. jàppal am na sama benn doomu rek boo xam ne dafa am kii Talla ba. am na bac ba def formation. mais Talla bu xëyee yenn saa yi day dem ci maçon yi seet di maçon. bu gisee kuy jaay lu waay di liggéey rek. Talla la ci. ndeysaan xam nga bu fekkee da nga bañ a def lu bon. ngay wekk sa nag. loolu ngay liggéey. lenn rek xëy fi am. am na fi ak gis naa fi benn étudiant boo xam ne wala nañ ko télévision. waaw tey université Cheikh Anta Diop la nekk. mais bu amul cours day ñëw jël ci kër gi jaay vitamine dem jaay. ñëw versé borom. delluwaat université. boo leen xale yi nga fi gis ni seen i papa jóg seen loxo jóg seen ginnaaw. dañuy góorgóorlu. ba def seen bopp. ndax bu dee jàng yaa ko am naa fi benn xale boo xam ne. mën naa ko jël exemple. dafa def BFEM. ba def première. wala def terminal. am na lu mu fay. ndeysaan bu ñu ñëwee maa ngi nuyu Morane Gueye de passage dafa fàllu ko restaurant bi. waaw bi ma waxee Morane dina ma loo ko mën a fay baax man xaw ma xale bi moom ñëw boppam rek. moom mooy waajuram ko. ndeysaan ma fayal ko une année fan yàlla def na am bac. xam nga kooku nga xam ne moom dafa bëgg a jàng. bokkut ak nga xam ne papaam ak yaayam dañ koy fay jox ko xaalis dundal ko yére nga fekk ne ko dama jàngi mu bàyyi ko fa dem ci bag ba. wala mu bàyyi ko fa dem defi leneen. yenn xale yi yenn saa yi dafa am xale yoo xam ne dañuy judd am jom. dañuy judd am ngor. loolu dépendre lu ci am wala ñàkk. wala ñàkk koy defaale ci nit. dëgg la. nit koo xam ne kii dafa judd xam fi mu bëgg a dem. xam ne mënu ko mu jël escalier ba egg. bokkut ak ki nga xam ne dafa ñëw rek jël ascenseur egg ci kaw. àgg ci kaw duñ bokk. duñ bokk dëgg la. ñooñu tamit day am jeexital. gis nga ñi ngi fi gis ñuy këpp kees yeeg lekk xaalis jàmbur. mooy ñi nga xam ne dañ leen choyé ñu ci bari dañ leen choyé woon amuñu jaaruñu fu metti. xamuñu ne àddina bi lii sax am na ci. lii sax am na ci. ndax bu fekkee xale bi dafa war a xëy jàngi koy ji. nga takkalee ba am mburu nga ba mburu ñu ko aw nga ma ci def. naan café moom mburóom dafa jàngi. wala nga jël mburóom ñu bokk mburóom dem di yéey di jàngi bokk fekk nga xam ne dafa xëy ñu defal ko chandise defal ko benn sac bu ndaw defal ko ci ay bouteille mag léppam. dugal ko ci oto ba mu egg école. yàlla mën na leen bokk dimbali ñoom ñaar ñëpp. mais nag ba tey duñu yem. duñu yem dëgg la. duñu yem. dëgg la kii dafa galéré. dafa galéré jaar fu metti. dafa jaar fu metti. àdduna. il faut nga jaar ci ay spectacle yu bari. pour mën a xam. am na ñoo xam ne ba léegi xamuñu ne àddina am na lu fiy metti wala dara parce que jaaruñu. xamuñu ko dëgg la soxna yi dañu doon la laaj lan ngay conseiller waajur yi. li may conseiller waajur yi ñu delluwaat ci dund. yar suñu doom yi tey waxtaan ak ñoom. nit ki. dañ naan ko diw nga bokkal. diw nga bokkal. diw nga bokkal mu xam sax ñu bokkal la yor. mais am na fi ñoo xam ne nekk nañ mag bokk ñoo xam ne seen ñaari yaay bokk ndey baay wala seen ñaari maam bokk ndey baay ñu xam liñ bokk. dëgg la xale da ngay waxtaan ak moom. di ko wax li mu bokkoo fi mu bokk. di ko ci biir waxtaan. da koy wax mais am na ñoo xam ne duñ waxtaan ak xale. waaw mais loolu du noonu. mais loolu ñàkk jot la wala. mais ñàkk am na ñoo xam ne sax am nañ jot mais dañu xalaatul ne mag war na waxtaan ak xale te or que da nga war di waxtaan ak say doom. yow diw lii la bokk ak man. lii la bokk sa papa diw lii mu xam ko. mais xale nga yor ko ba mu nekk ma xamul lu mu bokk ak cousine am bi ci kër gi xamul lu mu bokk ak demi-sœur am xamul loolu. mais loolu tamit du at nañ dellu si waat suñu culture démb bi. te bañ a topp si daal. ñoom seen culture ak suñu culture bokk. toppandoo bi rek moo ñu xaw a gaañ. dëgg la dëgg la soxna Aida ñu lay laaj soxna Aida entre réseaux sociaux yi ak askan wi ak waajur yi ak enseignants yi muy fi nga xam ne foofu la xale bi di nekkee ba fi muy nekkee mag ku ci nekk lan mooy sa wareef ci xale bi. non réseaux sociaux nag moom. war nañ koy contrôler bu baax a baax réseaux sociaux yàq na dëkk bi de.
toog rek ci sa ginnaaw clavier di saaga ay mag lu la neex nga def ko lu la neex nga wax ko. waaw te du mujj fenn. dama dégg keroog benn professeur Lamane Mbaye. nee na nga ne man. waaw sama doom. dafa tëdd 8 heures mu tëdd. 8 heures mu tëdd. wala nga ne sama doom 21 heures mu tëdd. mais lan la tëddaale. mat naa laaj. sa doom mu tëdd. yoraale portable am mu am connexion. àdduna bi yëpp mu di ko wër. di ko wër ci guddi gi. di ko wër ci guddi gi. la muy def ak fa muy xoolal la muy def yëpp xamoo ci dara. déedéet. kenn am na xale yu ndaw yoo xam ne kenn mënu leen jox portable. waaw ndax portable li taxoon ñu koy soxla. xale yi romb nañu. portable dafa baax. portable. li ci baax. ñu koy utiliser te lañ moom lu baax la. ñu utiliser ko la ca des ñu bàyyi ko. ñu bàyyi ko fi. xam nga jël sa portable. tey jii nga dara xew Dakar wala léegi benn xew. dara xew nga woo waa Dakar woo waa Tamba woo waa Ndar. benn instant dans une demi-heure nga woo sa bopp yëpp. portable dafa ko mën. waaw kon xam nga portable baax na. mais nag la ci biir portable ba la bon nag lañ fay bàyyi. waaw. nañuy contrôler xale yi ba xam li ñuy xool lan la. xale yi. nañ leen contrôler ba xale dafa bañ ko. dafa dañ kumpa. dëgg la am na ko gisee. daf koy bëgg a xam lan moo ne ci ginnaaw lan moo ne ci biir. kon nañ xool xale yi bu baax ci li ñuy def. surtout les réseaux sociaux. surtout. réseaux sociaux moom. yàq na lu baree bare. lu baree bari la yàq. parce que nag looy lu ñaaw lu nekk rek. ci réseaux sociaux lañ. nga gis nit kuy dox koo xam ne rey nañ ko ba mu dee. rey nañ ko ba mu dee. ci réseaux sociaux yi. nga xam ne moom addinaam yàqu na day dox nii rek dem lekkatul dara. dalay ay mbokkam am nañ naqar am nañ gàcc. te mënuñ ci dara te lépp réseaux sociaux ko indi. réseaux sociaux yi moom wax nañ ko seetaan bu baax te it état. dugal ci loxoom nag. su fekkee mën na koo contrôler. ñu di ko contrôler. léegi naa la ministre l'ancien ministre de la femme Awa Ndiaye. am na xaw ma lan la kii am boobu c'est pour les réseaux sociaux yi xaw ma. pour ñu ciy def déraper yooyu mais loolu affaire bi. nañ ko jéem a xaw ko canaliser. def ni Corée. ah waaw. dem di surveiller suñu réseau yi. xool li ci xale yi di def ak li ci génne. mais dëgg la. waaw ndaxte man damaa gis ne teel a joxe téléphone yi. man laa d'accord. waaw. man loolu laa d'accord. waaw. teel a jox xale téléphone moom laa d'accord. xale balaa nga koy jox téléphone day bañ bàyyi ba xàmmee. xam lu baax xam lu bon. fekk valeur yi jiitu na ci moom ba pare. fekk wax nga ko li mu doon wax ko ki mu doon. ba yu bëri mu di ko bañ. mais bu fekkee ne sa doom waxoo ko dara boo bëggee nelaw am na waajur yoo xam ne. suñ añee ba pare bëgg na dañu naan seen doom demal nga fooy. waaw. xamuñu fu muy fooyee ji de. mun na dem di déranger ci jàmbur de. fekk koo xam ne dafa téye ay doomam ci këram. moom mu dem fa di leen déranger. dëgg la. mun na nekk ci mbedd mi. ñu sàcc xale yi ñuy wax ak oto yi di fiir xale yi yooyu yëpp. ñàkk surveillance la. nit day surveiller doomam sa doom bu timisee. war na nekk sa penk. dañ naan ndox bu yàggul benn xale ñëwatu ndox timis. benn xale ñëwatu ndox njooloor. dañ naan la boo doxee njooloor da ngay tase ginne yi nga loolu. mën naa amoon na sax am tuuti de. mais dañ ko waxoon xale yi ba xale yi def ko seen bopp bu timisee xale du génn. ba ragalee ko njoolooree xale du génn. léegi nag xale amatul heure. loolu yëpp nag dañoo war delluwaat nag waxtaanaat. xam ne suñu doom yi nag ñooy suñu avenir ñooy suñu avenir u ëllëg. nit ki bu dee da nga am yaakaar ci moom da nga koy éduquer. éducation bu baax nga koy jox. mais nag bu dee da nga jël sa xale rek maa la def ko kii mu kii rek. dëgg la def ko daal di mbal kaw rek mbal suuf comme niñ ko mag ñi waxee mbal kaw mbal suuf ëllëg mën nga cee am lu la naqari. wala ñàkk kersa. ak lenn tamit. fii nii loolu dafay bari. ñu gis xale boo xam ne dafa war a jàng. mais du jàng. ñu koy gis rek mbaa muy daw. soo waxee moom mu ne la nii wax. wallaay. yàqal la. yàqale sax yenn sax ci réew la lañ koy def. ñëw xoos sa oto. bu xoosee sa oto ba pare nit ñi ñëw naan ay baal ko ci sëñ bi tax. waaw. baal ko ngir yàlla ay yow kii sëñ bi bu fekkoon dina wax yoo xam ne yii. te nag xale yooyu dañoo toll ci jàngi dañoo war a jàngi. dañoo war a jàngi. xale da nga koy jàngaloo ji. wala nga dem yóbbu ko mu jàngi métier. dawal saretu mbaam bu métier. déedéet. métier mais waaw man maa yaayam mais dama néew doole papam mais déedéet xoolal avenir am ëllëg. ëllëg. nga yaakaar naa Touba bi saretu mbaam yi ñu fi nekk dina continuer noonu. dina mas a arrêté la. bu dee mas a arrêté saretu mbaam yi. xale bu tuuti boo xam ne diggante 7 ans ak 10 ans la yor. rek ñoom rek ñoo yor mbaam yi. waaw dëgg la de. bu leen neex di def ay courses ci kaw tali bi. di bu leen neex. waaw waaw. il faut que nag ñu mel waxtaanaat fu mu génn.
xale daal du liggéey day jàng. xale day jàng. xale day jàng. xale moom. moo jàng mooy classe. su fekkee mënul jàng école mu ne jàngi métier. jàng métier. bu ëllëgee mu am lu mu yore bopp. métier moom bu bënnee baax. métier la ci bënn baax. dëgg la dëgg la dëgg la soxna Aida ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafetlu kàddu yi di kontaan lool ci dalal gi ñu dalal ak émission bi di jéggalu bu baax di la wax sa dernier mot. xanaa sant yàlla rek comme encore une fois sant yàlla bu ñu di sant sëriñ di wax nañ ne man mi maa leen di sant. ndax opportunité bi ngeen ma may ma wax sama xalaat. ndax yenn yi cri de cœur la yoo xam ne nii. ñu njaboot yëpp ñoo ko. muy man muy sama morom. xale yu ndaw yi nañ bàyyi politiciens yi. surtout politiciens yu perte yi nga xam ne violence rek la ñuy def. violence baaxul. politique débat d'idée la. kenn ku nekk da ngay wax sa xalaat. Senghor def na Sénégal c'est un pays de dialogue. nañuy waxtaan. bàyyi violence baaxul. violence bi du régler dara. dëgg la nañ bàyyi violence. dëgg la. te ñuy waxtaan. suñu biir nga xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xam ne. te ñun amuñu feneen fu ñu jëm fu ñu Sénégal. kon dëgg la nañu gàtt suñu Sénégal bii ñu am. gaa delloo suñu ay valeurs yi nga xam ne moo fi nekkoon. dëgg la dëgg la suñu culture. ndaxte nag loo fi bàyyee sa ànd dem andi jàmm. da ngay fekk borom ànd ak toog ci kaw ànd ak. kon nag nañ leen dellu si waat ñi nga xam ne nag mooy li fi nekk. da bàyyi tubaab bi. bant moom lu mu yàgg ci géej gi. lu tax mu nekk jëm. dëgg la kon nañ góorgóorlu bu baax. dëgg la dëgg la bu baax soxna Ndeye. waa léegi ak ñëpp ñu ngi gërëm di leen sant. vraiment merci. jërëjëf soxna Aida jërëjëf loolu nekkoon seen émission ëttu jigéen ñi mu doon am fii ci kër soxna Aida Gaye député ñu di leen sant di leen gërëm di leen fàttali waxi sëñ Mbaye Diakhaté ja nga xam ne woon na àdduna ku fi nekk te demagoo na nga xam ne Firdawsi moo dàq fu fii ñu nekk ndax foofa kenn du fa jug te fii kenn du fi des te duniyaa nag day loo xamante ne nii day wor di tas di def lu ne te foofa moom loolu yëpp jeex na fa ñu gën a sàmmaat jikko yi sàmmaat jëf bi ak jëfin wi te rafetal ko bu baax a baax loolu la ñuy dénk ndaw yi di leen wax ne seen émission ëttu jigéen ñi moom lañ leen di yemaleel fii tey di leen jox dig daje ca talaata ba la ñu jëm incha allah ci beneen numéro ci beneen invité ci beneen thème it. waaw soxna Aida. sëñ Mbaye Diakhaté daana wax ne am kilifa mooy li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo nag ku wéeruwul yomb ba mu xale yi nañ am kilifa lu baax la waaw nañ am kilifa lu baax la merci beaucoup. dëgg la sëñ Mbaye Diakhaté ne woon na buñ soxla woo lenn fii ci àdduna lu dul jëfu yiw ndax ku ne bés da nga wéet ak sa jëf ci pax kon nag ñu rafetal jëf ji rafetal jëfin wi di kontaan bu baax ci téléspectateurs yi di leen jaajëfal kontaan nañ lool ñu ngi leen di jox dox daje ci beneen numéro ëttu jigéen ñi ci beneen talaata ci beneen thème ci beneen invité jërë ngeen jëf. dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaax